wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Xaadim Rasuul waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Jasaka rawati waa kër Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba soxna Bintu Sarr jaamu Touba ca kanam Bintu Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba moo am mbégte di leen yëgal café Touba ca kanam gam baaxoo at mu jot ñu jàpp ko ren talaata fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2021 ma ngay amee pencum Touba Lansar 16h la programme bay tàmbali ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefug Serigne Moustapha Sarr xalif Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ci njiitul Serigne Abibou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ak jëwriñam Serigne Abdoulahad Mbacké Abibou Serigne Takko Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ambassadeur u Touba ca kanam Serigne Bara Mbacké jëwriñu massification Serigne Cheikh Mbacké Duyoli Serigne Cheikh Abdou Mbacké ibnu Serigne Dame Atta Mbacké Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Omar Mbacké Serigne Cheikh Lo Ngabou Serigne Abdou Fatah Gueye président actif ak mboolem jëwriñu yore administration Touba ca kanam Serigne Fallou Boussa al imam soxna Bintu Sarr jaamu Touba ca kanam Bintu Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di ko yëgal waa dairatu muqaddamatul xidma jumaay Touba soxna Bintu Mbacké Bintu Serigne Abibou Mbacké imam ak mboolem soxna yi nekk Touba ca kanam soxna Njaxat Mbacké Bintu Serigne Touba Cheikh Abdoulahad Mbacké soxna Fadja Mbacké Bintu Serigne Abibou Mbacké imam soxna Mame Marème Mbacké Bintu Serigne Abdoulahad Mbacké soxna Mame Awa Touré moom Serigne Abdou Khadr Mbacké soxna Mame Faty Mbaye Baye Fallou Serigne Abibou Mbacké soxna Mbayang Dum Touba Darou Khadim soxna Ndey Diop Touba Jannatul Mahwa ak mboolem soxna yi nekk Touba ca kanam soxna Bintu Sarr jaamu Touba ca kanam mi ngi soññi mboolem collecteurs yi mu àndal góor ak jigéen di liggéeyal Serigne Touba ca kanam mboolem ba jàkkay Ndaraw mboolem ba jàkkay soxna Mbène mboolem ba Touba Bagdad waa Touba Kër Baye Laat waa Touba Ndamatu waa Touba Soura waa Touba jàkkay Serigne Mbaye Ndiaye mboolem waa Touba Loyeen waa Touba Mbacké Bari waa Touba Darou Khoudoss waa Touba Guédé waa Touba Aslem waa Touba Sam jàkkay Njare waa Touba Kër Kabb waa Touba Guyu Sew waa Touba Darou Salam waa Touba Sexewga waa Touba Lansar 30 ba waa Touba Teenu Mam Cheikh waa Touba Kër Mbay Fall ci njiitul soxna Labba Ba waa Touba Darou Minam jàkkay Serigne Cheikh Mbacké Saliwu waa Touba Darou Minam bitigu Galas mboolem waa Gossas mboolem waa Touba Sourang waa Touba Sam Jaxate mboolem waa Touba Ndindi waa Touba Tindodi mboolem waa Mbirkilaan ci njiitul soxna Soda Fall waa Touba Xayra 2 waa Dakar ci njiitul soxna Ndey Mbacké mboolem waa Njaañ ci njiitul soxna Anta Wadd mboolem waa Thiès ci njiitul Yaaje Fall soxna Boussa Ngom mboolem waa Touba Mbal mboolem waa Touba Lansar mboolem waa Dairatu Souridan Abadan Serigne Idali Gueye Serigne Bassirou Fall ak njabootam soxna Bintu Sarr jaamu Touba ca kanam mi ngi ko yëgal mboolem baayam yi ak bajjanam yi ak nijaayam yi rawati njabootug Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba njiitul soxna Mame Diarra Sarr ak mboolem soxna yi soxna Bintu Sarr jaamu Touba ca kanam Bintu Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di leen yëgal ngontum café Touba ca kanam mam baaxoo at mu jot mu jàpp ko ren talaata fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2021 ma ngay amee pencum Touba Lansar 30 ba 16h ca la programme bay tàmbali bis ba mi ngi ko tuddee Serigne Moustapha Sarr xalif Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba di ci sàkku teewaayu njabootug Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ak mboolem mag ñi nekk ci pencum Lansar ci njiitul al imam Serigne Samba Anne ak Baye Serigne Fall mi ngi ko yëgal Serigne Modou Makhtar Ndiaye soxna Bintu Sarr mi ngi soññi mboolem jëwriñ yi mu àndal te ñu yore ay bolox góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew mi ngi leen di soññi te di leen séentu te di leen ñaanal jàppandal ak ngërëmul yàlla ak fajuk aajo barke Xaadimu Rasuul barke Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba Bintu Sarr Touba ca kanam la soobu ak jomam ànd ak ña ko dar mel ne ak ñëloor di wut ngërëm Bintu Sarr pësteef ak ngëmam gu réy la ñëpp naw am na yéene ci kursub ndigal bu ñëw mu daw baraw Bintu Sarr baayam Cheikh Bassirou Sarr murid bu xir moo di jaamub Serigne Bamba bam goreel mu làqi cër Bintu Sarr bintu Serigne Bassirou Sarr ci jëf ndigal joxe addiya mooy sedd ab xolam da koy bégal Bintu Sarr dafa jaayante Cheikh Bamba di wut ngërëm Touba ca kanam ak sëñ Abibu xam nañu cëram Bintu Sarr ka mu àndal jigéen di góor di mag di ndaw ñëpp nañ gudd fanteg ca wér wërsëg ja faw xataw bay jagal communication la qualité qui fait la différence.